leeral sama diggante ak ñoom barakallahu Seydina Omar Ndiaye daanaka bu ma newul sama kër rek maa ngi këram te bu may dem damay woo ay soxnaam ne leen tey lii laa bëgg a reeree wallahi alazim ñu defaral ma ko te bu ma yeggee moom mooy jël loxoom tegal ma ataaya te moom mag fuuf di sama sëriñ ndax bokk na ci ñi ma jàngal alquran barakallahu moom Seydina Aline mii Seydina Aline dama doon dem ci daara ja par des fois ma jugee ay jàng sonn ñëw jàng si midi man ak moom xeex ba ne sib mu dàq ma ne moom fi mu ne nii daara ji dañ koy génn ma ne ko waa ndokk baax na waaye kóllëre googu moo dox barakallahu ba tey ma sañ a am bis bu mel nii dem ba ca moom ne ko bis bi barakallahu da ngaa bokk ci ñi ma dara jaanee bis bi mu nangul ma loolu at mu nekk day def forte délégation ñu wuy si ma seen naa leen maa ngi ñaan yàlla yal na yàlla guddal say fan yal na yàlla wéral la ci barke yonent yàlla Muhammad seen na Omar jàng yi daanaka lépp man ak moom ñoo ko dox ndax carte yi man ak moom ñoo ko doon yóbbu ñoo def lépp man ak moom barakallahu moom comprendre naa ko ci lu mu nekk kon maa ngi ñaan yàlla yal na yàlla guddal seeni fan yal na yàlla wéral leen ci darajay rasulillahi ngeen ànd ak sama soxna Sooda yaay Muhammad yaay Fatima yow it yal na yàlla barkeel la yàlla barkeel njaboot gi ci barke yonent yàlla Muhammad kontaan naa yal na yàlla barkeel macha allah. sallallahu alayhi wa sallam moo jaaxal Abu Lahab jaaxal Abu Jahil jaaxal Suraaqa seen maam Seydina Muhammad joojaaya yonent Yàlla Muhammad la ilaha illallah dangay xool keroog ba Abu Jahl na nañ ma andil bopp Seydina Muhammad ku ma daggal bopp Seydina Muhammad dina la góoreel juróom fukki at yoo xam ne loo dogal looloy am loo wax loolu la ñuy def keroog la Suraaqa jël jaasam jaa naan mooy andi bopp Seydina Muhammad fekk booba Seydina Muhammad mu ngi àndoon ak Abubakar Sadiq yonent bi mi ngi ànd ak Abubakar Sadiq xaritam soxna bin kontaan naa yal na yàlla fay la barke yonent yàlla Muhammad soxna tuuti yal na yàlla fay leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax booba seen maam mi nga ànd ak Abubakar xaritam yonent yàlla Muhammad ñu nekk ci àll ba jékki-jékki dégg riirum fa seen ginnaaw bu leen topp Seydina Muhammad daawul gersu ndax seen maam seen seesa bu mu ne man xalfo yara kama yaral anam tanaamu ayna wal xalbu laa yanaam kenn du seen maam Seydina Muhammad
mu dégg bruit ba ne Ababacar loolu suñu ginnaaw lan la Ababacar daa di muuñ ne ko kemay seen sura xatala waaye xam naa ne jàmm andiwu ko Moussa keroog naa ne Ababacar bul ko laane bul ko jege bàyyi maag moom bis ni ki tey jébbal naa la ko barakallahu monsieur le maire